يا رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين mbokk yi fi teew noo ngi sant yàlla bu baax ci noppal gi mu noppal ci suñ kilifa yi nga xam ne seeni kàddu jiit na suñuy kàddu te wàll bu nekk ñu ëpp lew ni ca bu dee dëkk ñoo fi dëkk ci dëkk bi bu dee am xam-xam ñoonu ko ëpp ne kon nag nit moom bu la féetee ci ñaari wàll yooyu boo sonnee yaa sonal sa bopp waaw noo ngi sant yàlla bu baax ci seen Cheikh mi ñu jiitu ak Cheikh Al Bachir mi ñu jiitu sunu wax nag ñu ci bari te noo ngi ci jégalu itam nag ndax nit moom lu mu fekke wut bu ko bëggee nett li mbaa mu bëgg koo xóotal bootu dana juum te dana ko rëcc yàlla dogal na daje yi fi am fekkewuma ko tey jii daje bi fi am fu nu xëyee dafa sori ba lu bari raw mi moo tax lu bari mënu ma ko caa wax kon nag li ma xam rek lay mën a wax loola moo di tàggu sëñ bi ngir jot li rek seere soo xam ne jubluwuma ci dara lu dul soññee ak dolli ko yaakaar seere si moo di ci 2021 defe naa bi xew-xew yooyu am ni booba man maa ngi Porokhane wéru ma tolloo Kazu Rajab sëñ bi woolu ma ñëw bi ma ñëwee fekk ko ci saal bi mo sax mo ba ci ñu ànd génn ci néegam dugg ci saal bi dugg ci fekk fi nu nekk boobu ku ñuy wax maître mu dikk ñang ma nga fa ku ñuy wax Mamadou Diop Decroix nga fa Moussa Sourang ma nga fa ak Bachirou Mbacke soon xaj ak soal sama doomi bàjjen ne fa ñun ñëpp ñu daje fi sëñ bi ñu génnee nanu nuyu nu ba noppi te réew mi kat li fi xew laa bëgg ngeen ñëw demal ma ci kenn ku ne mu wax lam jotee gi yow ak la tax mu yebal la ci daje boobu yaakaar ni kenn ku nekk ci ñun ku ko gis da nga xam ni sosaloo ko moom moo la yebal bi nu ko sëñ bi waxee nag boobu man dinaa daanaka dëkkuma Sénégal Gambie laa dëkk Porokhane laa ne comme woon lu xew ñu génne ma laaj Cheikh Amadou Bachir ni ko wax sëñ bi mu doon wax lu mu ne waa yow réew mi li ci xew yëgoo ko mu ne ko dafa dëgg yàlla yëgu moo ko daal may nett li xew-xew yi ci am rek sëñ bi waxoon na lool ne am na bakkan yi ci faatu suñu jaajiwaat na la dajewaat bu ngeen demee nag li ma leen digal mooy lu ngeen wax ba jaamaar lu amul xeex amul rek ànd naa ci yéen loolu la ñu sëñ bi yebe bi mu yebee ba noppi nag laa laaj si Amadou Bachir ni lu xew mu door maa wax lu xew muy defe naa bisub talaata sëñ bi daal di wax kenn ku nekk la mu waral mu yebal la daal di wax Bachir Mbacke mu soon xaj asfar moom si Amadou Bachir nekk yow li tax ma boole la ci mooy kañu wax ni mooy jiite coor la ka ca bokk yaa ko fi daan indi fii te xarite yaa ko daan daloon kon nag ku la ci yebal yaakaar naa ne jàmm rek nga fay jëlee kenn ku nekk mu wax la mu seq ak yow ak la sa maam seqoon ak sëñ Tuubaa ak la waral mu boole la ci mbooloo moom si xamul mun daqaa ñu génnee nag si Amadou Bachir leeral nu loolu muy bisu talaata bi ñu ko defee nag mu ne nag dangeen di woo wax demal ma ca ñaan leen ñu gisee ak yéen ngeen wax ñaan leen li ma leen ñaan àllarba ji moom Bachir Mbacke doon xaj ak soir mu si Amadou Bachir kër ga ne ko man kat ginnaaw kii ñu yónni xawma ko mosuma ko naa ko dégg waaye mosuma ko te xawma ko mosu noo wax téléphone te mosuñ cee wax yow nag ginnaaw yow moom sa xarit te sëñ bi seeral na ko boppam kay téléphone nag lu nekk sëñ bi dama yónni ci moom ba xam kañ la ñuy mën a gis mbooloo moom àndal Bachir daal koy woo dina demi jot na ci guddi jot ko wax ko ne ko ma jox la sama mag mu leeral ne lii mu gàttal li sëñ bi li nu sëñ bi yónni ba ba nga mën a gis yàgg sa mbooloo daal ma koy jox nu waxtaan mu wax ko lépp yéen a ngi ci sëñ bi am ak tàngoor moom ci am ak bëgg dem ci am ak la ko ci war ak la ko ci warul rek lam ca topp lépp ma leeral ko bu ma àggalee Ousmane Sonko ne ma yow kat daanaka mënu ngeen a bañ a ñëw bu dee loolu man li ma ci yor delloo naa ko sëriñ bi damaa
damaa jàpp ni daal leen wat ci moo wat ci leen ñu digal leen ngeen def kon nag nee ko bu ma ñaanee du ma ko may waaye bu ma digal leen ma def ko mu ne ah loolu de moom neex naa dégg waaye nag mu ne ma nag waaye nag la ma yor laa mën a joxe kat la ma yorul mënu ma ko joxe ma ne ko ginnaaw la nga yor nag te ndigal ngay déglu te mu xamul leen suñu liggéeyoon ni ma demee ne ni suñu dama yebal ci ñoom ñu waxtaane suñu biir ndax benn famille la benn kër la ay doomam ngeen mu ne waaw guddi na suñu waaye may leen moom ba suba yaa bàyyi noonu mu toogaat di woote ne man kat ñoom jot naa leen waaye yàlla dogal na nee nañ tey la àllarba ba ajjuma da ngeen a war a ànd ak mission bi nga xam ni këri diine yeble nañ ko ma ne ko dee duñ ñëw kon duñ ñëw kat ndax ñooñee sama bàyyaay ka ma ngi ci mu Ahmad Badr yi suñ bi yebal nag ci teewut ñun danoo yebal ñu ñëw ci sëg yéen kon duñ ñëw ndax yow xaw ngaa kii di ma ne wax kay ni nga waxee rek noonu rek laa la tontu daa toog mu yàgg mu woo ma ne ma kon ajjuma ca ngoon la ngeen ñëw fekk nu Dakar ku baax na lu ajjuma nu jóge si ñee ma ne leen ginnaaw Dakar ngeen dëkk ni leen ma fa ñu dem gisee ñoom wax ak ñoom ñu wax ñu lañ naroon lépp kenn mënu koo nett li lam naroon a jur kenn mënu la koo nett foofu rek laa yem ndax weesu na te sullib góom baaxut waaye lañ naroon doy na la waaye mu ne lépp fekk sëñ bi ne nag dama leen di ñaan gaaw ngeen jàpp daje bi bàyyi leen teg leen lépp teral leen ñu leen ko waxee ñu ne kon loolu teg nañu lépp ci suuf teral nañu li ñu sëñ bi ñii ne li ñu sëñ bi digal danañ ko def ñii ne li ñu sëñ bi ñaan danañ ko may nga xam ne mbooloo la moo xam ne bokk ñu ay xalaat waaye lépp nangul nañ ko sëñ bi ñu ko defee ba loolu nag laa leen wax ne nag ginnaaw nag yéen ñaari doomam ngeen ñu jote yéen sëñ bi miinu leen moo tax mu njëkk ci yéen waaye comme miin moom lay mujj te yàlla def na fi ñu ko seen doon mu falan anwoon gaaw nañ ko fa amee mu yéen la sëñ bi ñaan ngeen may ko ku yéen itam la leen naqari ndax sëñ bi bëggul muy am ci réew mi yoonam nekku ci yarewu leen ko digalu leen xamu ko waaye nag li ñuy wax tombe ay mooy waral ay ga bëggul mukk mu nekk di sëñ Tuubaa réew mi ay di fi am wala leen di fi am moo tax moo bëgg ngeen wax li leen naqari bu ma demee àggee ko bu ko defee lu mu mën ci taxaw ci ëllëg bu ñuy fajee ëllëg ñu bañ a amati ñu daal di bind lépp yët ko sëñ ba loola amee nag ginnaaw bi lañ ma la ma Cheikh Ahmadou Bachir ñu jox ndigal ne ma nag yow mën ngaa dellu ci tool yi bàyyi noonu suñu waaye dellu ci tool yi seetlu naa ne nag boobu ba léegi ñoom ñi ñu waxaloon ba ñu jotagul réew mi ba li fi am lépp wax dëgg yàlla dañu liggéey woon ak sëñ bi ñu ngi ci woon man fekk maa ngi ñoom dara maa ngi jot tool Dakar sax di ma fay dem néew na ñoo may fekk si mbaa yi di ma woo waaye ku am xel ku ne am bët ci xalaat lu nit def rek boo ko xoolee war ngaa xam fu mu jóge fu mu jëm ak la mu ca nam waaye seetlu naa ne daal wax dëgg yàlla sàmm nañ seen kàddu ba yàlla def lii muy def tey kon nag bu yàlla defee nii ma seetlu ne nit boo ko ñaanee ci amut mënut ci kilifa yónni la ci moom nga jot li ko mu ne li nga ma ñaan day métti na diis na ci man waaye danaa ko def ko kooku ëllëg si biir bu mënee baa mu am yaakaar naa ne bu la diggee tey loo dof war nga am yaakaar du ma ko giñal nag du ma giñal kenn lu amagut maanaam ci ñi la koy defee déedéet loolu mbirum yàlla la ak mbirum jikko waaye nit ki nag bu fekkee da ngeen a seq lii am mënulul loolu am ci moom yaakaar waaw am ci yaakaar yi déglu ma jiw soññee rek dinaa ñoom dañuy woote bëggu réew mi jaral na leen lu ne seen bakkan lañ ci teg lii lañ nar a defar réew mi lii lañ yéene defar réew mi su leen yàlla joxe réew mi yàlla wàcc la ñëw ci def waaw am nañ ci nag yaakaar ndax wax dëgg yàlla nit bu waaye si defagut te lu wax la mu wax ku si néew dëkk rek nga jëgi ba la waxee mën ngaa yaakaar doon ci defagut waaw loolu moom mooy seere li nga xam ne doon naa moom laa leen di seere
da ca des itam nag mooy soññi leen rek ndax wax dëgg yàlla lu tax ni màggalu Tuuba waxuma leen nun waaye Sénégal amuñu ko Amadou Bachir mi may joxu këyit léegi wane ne am na ñu doon def loolu étude yi nga xam ne seen njàng seen xam-xam ñu ngi jëm di saytu ay nit niñ toll lañ soxla woo la ñuy aajowoo waaye bi mu seetee daaw li nga xam ne wax nañ ko ñoom ci ne teew na màggalu Tuuba mën na juróom fukki million ak juróom ñetti téeméeri junni nit 5,800,000 personnes loolu nag bis ba muy am ku ko wàññi ci amul ku ko wàññi ci réew mu toll ne Sénégal dara du ci des su dee des kon fu nekk rek ku bëgg Sénégal fa nga war a jiw liggéeyal fa Sénégal ginnaaw nag loolu la ñuy woote te loolu la ñu wane ba suñu ne te bis bi ñëw na nag kon awul lu la yaakaar dolli ko ci ne rek ñoom la ñu yéene woon tàmbali ko wane ko di ko wax am nañu buntu wane ko loolu rek laa amoon ci loo xam ne dama ko yokk ci wax ji di jéggalu ndax samay kilifa wax nañ ba noppi te xaw ma am naa ndigalul wax ko wala aw ma ndigalul wax ko waaye nag wax dëgg itam suñu wésul daana wax ni fen du tax a mucc fen du tax a mucc te wax dëgg du tax a saaj te loolu rek moo tax ñu dolli ko ci di jéggalu bu baax di mujj fan waroon nañ njëkk mooy nuyu monsieur le gouverneur ci du ma ko def ci turu kenn ndax suñu bas moom ci turu Cheikh Mountakha la suñu saa mooy suñu kilifa mooy suñu yaakaar moo na yebal moo tax ñu daje si ginnaaw yàlla moom mooy suñu kilifa ci jotaay bi kon bu leen nuyoo rek te leen sëkk mbaamoon waaye nag mu sos suñu nuyoo ci yéen ndax loolu moo war moo di yar moo def tey te loolu lañ seq ak yéen te yéen it loolu ngeen nuwal waaw ak yéen fi amagu si ak yow yàlla ak teggin dañ nga woon ak ku nangu ak rafetal ak yéene ji rafet ak taxaw yi ñëpp loolu nag lañ xam ci yow kon nag sawar na moom ak daje ak yow chef de service yëpp itam ñu ngi leen di nuyu di leen ñoom di leen sant di leen gërëm ci rafetal bi nga xam ne rafet nañ ko taxaw nañ ko taxawaay bi ñu am wax ko commission yi ñu fi liggéey ak yi ñu defagut ak yi nga xam ne dinañ ko def kon nag li ci des rek mooy ginnaaw sëñ Bas nag xam naa ñu am coppeeg ñaan yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko ba kilifa yi nga xam ne ñoom ngeen fi nekkal teewal ñu wane yéene yañ wane wax ko yéen ñi leen fi teewal ngeen mati ko sëkk tege ca yoon woowa société ñu ñaan yàlla mi nga xam ne lu am moom rek lu ñàkk moom rek man mooy dogal mooy dindi mooy def mooy dundal mooy rey lu ko soob def kon ne noonu ñaan yàlla mu soob ko ba yéene bi nga xam ne am nañ ko liggéey am ñun ñëpp muy seeni kilifa ak yéen ak nun yéene bi nga xam ne ci ndigalu ci jiital si Ahmad Bachir li mu taxaa digal na nu ko yàlla dimbali nu ba yéene ji tolloo ak mën-mën ko te lépp loo xam ne lii bëgg nañ ko rek yàlla kàttan nu dooleel nu ban mën ko te lépp nag jëm ci yàlla ak liggéey sëñ bi rek asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatu